rawatina njabootu Seydina Aliou Seck su ngeen bëggee wane Sëñ Tuubaa wane leen ko ni Seydina Aliou Cheikh Seydina Aliou Seck mi nga xam ne lu tax mu gën ci rëy ngërëm mooy moom Sëñ Tuubaa du ko gis rek. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. bokki jullit yi ñuy déglu bokki taalibe yi gannaaw bu nu sante yàlla julli ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di baatab asalaamaaleykum wa rahmatullah. gannaaw loolu nag ñu fas yéene yëkkati sunu kàddu gi ci ndigalal sunu xalifatul am muy njabootug Cheikh Seydina Aliou Seck jëm ci lan bis bu tedd bi nga xam ne sunu bisu bopp la di bisab Cheikh Seydina Aliou Seck nga xam ne at mu jot moo nekk anniversaire am bu ñëwee ñu di ko ci fàttaleku di ko def nag ci ndigalal xalifatul am muy xalifa sëriñ Tuubaa si Ahmadul Xadim sëriñ Muntaqa Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Bachir moom sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim waaye di ko defit ci ndigalal xalifa Cheikh Seydina Aliou Seck muy sëriñ Abdou Salaam mii nga xam ne moo toog ci sunu wet nii toogal fi mboolem njabootug Cheikh Seydina Aliou Seck toogal fi mboolem jullit yi toogal fi mboolem ummatul islam ci fàttalikook ñaan ci bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñu dëgmal muy bisab Cheikh Seydina Aliou Seck di alxames jii di ñëw incha allah. xalifa bi nag loolee mu ngi ci ànd ak mboolem njabootug Cheikh Seydina Aliou Seck ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw ci soppe yeeg ñëpp di ko yëgal mboolem jullit yi képp ko naan ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah sëriñ baa ngi lay yëglu di la yëgal di la fàttali bis boo xam ne kenn fàttewu ko ndax borom moo toll noonu. loole nag sëriñ bi di ca ànd ak mboolem njaboot gi ni ma ko waxee ka ca jiitu di sëriñ Cheikh Aliou moom Cheikh Mahamadul Bachir sëriñ baa ngi ko yëgal ak njabootuk Cheikh Mahamadul Bachir gi yëpp waaye di ko yëgal sëriñ aji sëtu di njabootuk sëriñ Mouhamadou Lamine mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Cheikh Aliou moomee nga xam ne moom la ñuy fàttale ko bis bi waaye di ca teg sëriñ Mor Jibel moom sëriñ Yunusa ak njaboot ga di ca teg sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Yaasin ak njabootug Cheikh Alaaji Yaasin gi yëpp di ca teg njabootug sunu maam Assane Seck te ka nekk ca bopp ba di sëriñ Babacar waaye mu ngi koy yëgal itam njabootug sunu maam Moussa Jama gi sëriñ Madi Seck it nekk ca bopp ba sëriñ bi ne mu ngi leen di xool ñoom ñëpp ak mboolem njaboot gi yëpp. njabootug sëriñ Abdourahman ca Yidda Murit sëriñ Modou nekk ca bopp ba sëriñ baa ngi leen koy yëgal waaye njabootug sunu maam Moussa Jama gi sëriñ baa ngi leen koy yëgal ak mboolem taalibe ak gox boobee yëpp sëriñ baa ngi leen fàttali bis boobu sëriñ baa ngi koy yëgal itam njabootug sunu maam Xawsulaay ka nekk ca bopp ba di sëriñ Cheikh Daaru loolee nag sëriñ bi boo gisee mu tudd ko ci biir njaboot googu la bokkat lii nga xam ne mooy jëmm jooju di Cheikh Seydina Aliou Seck ci deret ci ndey ci wàllu baay waaye di ko yëgal ci wàllu taalibe itam njaboot yi nga xam ne Cheikh Seydina Aliou Seck dañoo nekkoon ñoom ñoo xam ne Cheikh Seydina Aliou moo doon seen lépp ñu doon ay tërbiyaam ñii di ay rakkam ñii di ay mbokkam ñii di ay xaritam ñii di ay taalibeem ci fànn gu ci nekk nag sëriñ bi nag moo tax sëriñ Cheikh Abdou Salaam di ko fàttali njaboot googale ànd boobee nga xam ne àndoon nañ ko Cheikh Seydina Aliou Seck ñi bokk ko àndaat ci bis bi di ko fàttale ko rek nañ ko daan defee at mu jot su ko defee nag mu cay jiital njabootuk sunu maam Abdoulahi ñoxate ca Bamba sëriñ Moodu nekk ca bëb ba waaye njabootuk sunu maam Alhaaji Mot Hawa sëriñ baa ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp baxut kenn taalibe ak ñëpp rek njabootuk suñu sëriñ Cheikh sëriñ ma julde Caam te sëriñ Cheikh nekk ca bopp ba waaye njabootug maama Ali Ramata Gueye sëriñ baa ngi leen koy fàttali ñoom itam njabootug alhaji haali bu màkk ñangeen sëriñ baa ngi leen ko fàttali ak suñu bokki taayif yi nga xam ne ca côté taayif jiiri mboolem njaboot ga fa ne te bokk ci maam haali wuli bale sëriñ baa ngi leen koy fàttali ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw xalifa baag mboolem ñoom fa nekkal ak taalibe sëriñ bi ne mu ngi koy fàttali njabootug sunu maam Daam Soxna
nga xam ne rakk la woon ci sëriñ bi sasoon ci moom àndoon ak moom ci lépp fu sëriñ bi mos a nekk rek maam daama ngi ci wetam sëriñ baa ngi leen koy fàttali bu baax njabootu sunu maam baabu ceebo gi kenn du leen fàtte ci Daaru Salaam Wanaar ku nekk xam na njaboot googu ni sunu maam baabu ni mu àndee nag Cheikh Sidina Ali Seck waaye di ko fàttali njabootu sunu maam daam soxna gi sëriñ baa ngi leen koy fàttali njabootu alhaaji Aliou ca jaamal muy suñ bokki jaamal yi sëriñ baa ngi leen di fàttali bis boobee muy jaamal gu mag ak jaamal gu ndaw waaye di ko yëgal itam seen jarbaat sëriñ alaaji baabu bu kër ma demba sëriñ baa ngi ko koy fàttali moom itamit ndax moom itamit kenn la ci biir njabootug Cheikh Sidina Ali Seck di ko fàttali njabootug dëkk bii nga xam ne mooy Wanaar gu mag te alaaji Antu Siise nekk ca bopp ba ndax ñoom ñoo di ñi nga xam ne dañoo sës rëkk ci sëriñ bi lu sëriñ bi yëkkati ñoo moom ñoo ko bokk waaye di ko yëgal itam nag njabootu sëriñ Ousmane Siise bu siin madamel sëriñ baa ngi leen koy yëgal di ko yëgal mbokk taalibe mbokk moo xam ne mbokk jege ñaale la ci lépp muy njabootu sunu maam Omar Ndaw alhaaji Basiru nekk ca bopp ba alhaaji Modou Ka bu maabo it sëriñ baa ngi ko koy fàttali waaye njabootu alhaaji Abdoulaye Fatou ca càng sëriñ baa ngi leen koy fàttali muy càngalaay nag càngal jibil ak ñëpp mboolem taalibe yi fa nekk ak njaboot gi yëpp waaye sëriñ baa ngi koy fàttali it njabootu sunu maam Omar Dagg ca kër Saafodi sëriñ baa ngi leen di fàttali bis boobu sunu njabootu alhaaji Heliman Caare sëriñ baa ngi leen koy fàttali njabootu maam Xibra soxna ga ca Ndaama ak maam Baabu soxna sëriñ baa ngi leen koy fàttali ak njabootu sëriñ Omar bu Parxa sëriñ baa ngi leen ko fàttali nga xam ne ñoom doomu ndey leen ci sëriñ bi ci fànn gu ci nekk waaye njabootu maam Ali Mati ñoxo ba sëriñ baa ngi leen di fàttali bis boobu ñun ñëpp ñu bokk ko nañu ko daan àndee di ko fàttali ko sëriñ bi di ko fàttali di ko yëgal itam njabootu maam Moussa Paté Dramé sëriñ baa ngi leen di fàttali bis boobu ndax bis ba kat dafa doon loo xam ne lu ñëpp bokk la moo tax sëriñ bi bëggut cee bàyyi taalibe bëggut cee bàyyi kenn waaye di ko fàttali itam njabootu Ngayen Daawud ña fa nekk alhaji Moot ak alhaji Daawud sëriñ baa ngi leen koy fàttali njaboot ga yëpp ca xarfu sëriñ bi bàyyiwul kenn njabootu Faas goo ca maam Basin maam Ali Basin sëriñ baa ngi leen koy fàttali ka nekk ca bopp de sëriñ Keba Sall waaye njabootu Dimiska sëriñ Mor Sey nekk ca bis ba sëriñ ba ca bopp ba sëriñ baa ngi leen koy fàttali njabootu alhaji Abdoulaye Sall ca Bamba Moodu sëriñ baa ngi leen di fàttali ñoom itam bis ba da leen ca invité da leen ca woo waaye njabootu Baay Haali Njaabo Baay Ali Njaabo ca Njaabo moom it sëriñ baa ngi koy woo ca bis ba di ko ca fàttali njaboot gi yëpp sëriñ Babacar Seck bu Medina Sabax sëriñ baa ngi koy woo ca bis ba waaye njabootu kër Mademba defe naa tuddoon naa ko yaakaar naa ne sëriñ baa ngi leen di woo ñoom itamit ci bis ba di ca woo képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah sëriñ baa ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne muy busab Cheikh Sidina Ali bii nga xam ne bàyyi nañ xel fàttali ko te muy tombeek la 11 tombeek bisub alxames bis ba nag dafa doon loo xam ne njaboot a ngi nii waaye kilifaa ngi nii goo xam ne kenn la ci Cheikh Sidina Ali Seck muy Baye Mass bu Baye Mass Seck bu Ndakaaru moom mooy ki nga xam ne atum ren dañoo jël bis ba rafaatale ko tuddee ko mu war caa ànd ak mboolem njabootam nga ci góor ci jigéen ci mag ci ndaw ndakaaroog la ko wër lépp sëriñ bi bàyyiwu ca kenn Baye Mass moomu dafa doon kenn ci sëriñ bi koo xam ne la muy fàttaleku ci sëriñ bi wax dëgg yàlla ak lam ca mën a xamal njaboot gi rëy na rëy goo xam ne moo tax ñu jël bis bi ren daal di ko jox njabootu sunu maam alaaji Baaba Xawa ca Maabo it alaaji sëriñ baa ngi leen koy fàttali njabootu alhaji Modou Ka wa tudd naa leen ñooñu ñëpp sëriñ baa ngi leen di fàttali bis bi ñu bàyyi ko xel bu baax lii daal mooy li nga xam ne kàddu loon bëggoon nañ ko yëkkati ci yëgle bi nga xam ne sëriñ bi joxoon nañu ndigal ci ndigal ànd ko ak mbooleem njaboot gi ngir ñu woote ci bis bi nga xam ne bis la boobu dañ koy fàttaliku kenn fàttewu ko ñi di ko waajal muy alxames jii di ñëw ci kattanu yàlla tombeeg la 11 di ca woo ñëpp di ca invité ñëpp di ñaan suñu borom ñu tàmbali bis ba ci bismillahi rahmaani rahim heggal lépp ci alhamdulilahi rabbil alamin wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf jëwrin Omar woote baa ngi noonu sang ba nag mu ne baxul waa département bu Mbirkilaan xam ne dëkk bi la ci la bokk képp ko fi yeewoo ma ngi la koy yëgal département bu Kaffrine Koungheul département bu Nioro rawatina région bu Kaolack Gambie Casamance Alabidou Salaam moom xalifa Cheikh Sidina Ali Seck mu ne baxul kenn waaye bis ba day yëgal gouverneur de la région bu Kaffrine préfet département bu Mbirkilaan waaye sous préfet arrondissement bu Maabo di ci yeewite maire commune bu Maabo monsieur Aliou Cissé conseiller municipal bu Maabo responsable politique ne ci département bi yëpp
sango mu ngi leen si woo waaye ñu ngi si xaasal député département bi di Moussa Samba Dang ak mboolem kum àndal di liggéeyal njiitu réew mi di ci sàkku nag bépp maire boo xam ne yaa ngi dégg woote bi lay ña ngi la cay woo waaye du ñu fàtte nag mbokki néeg ndey xalifa bi muy waa Nganda Mbayeen waa Sanci Dimbu ñu ngi leen si woo waaye di ci woo tamit njabootu Serigne Bara bu Minne ñoom si bis bi lañ bokk waaye dañ leen ko fàttali di ci woo bépp jullit boo xam ne yaa ngi dégg woote bi képp ko xam ne xamoon nga seen Alioune Seck mbaa nga xam njabootam Alaaji Abdou Salaam mu ngi la si woo bis bi nag alxames bi di ñëw la nu ko jëwriñ Omar waxee yem ak fukki fan ak benn fan ci weeru tubaab do bis boo xam ne bisu Cheikh seen Alioune Seck la bu ñu demee ne ba ci suba ka yem ak fukki fan ci guddi gi fii dañ fi amal waxtaan boo xam nañ ko daan defee muy njaboot gi ñooy nekk fii waxtaan ba set ñu daal di wéyal njàngum alxuraani karim yi njàngam alxuraani karim nag suñu bokki màkk ña ngeen ni ñoo ko daan jiite sëñ baa ngi leen seen sàkku seen teewaay nañu ko daan defee ñu defee ko noonu invité na leen ak képp xam ne mën nga jàng alxuraan Alhaaji Abdou Salaam Seck mag lay invité nee leen Seck moo toll noonu bis baa ngi noonu yem ak le 11 septembre atum 2025 fii ci Daaru Salaam wanagu Cheikh Seyni Alioune Seck bis baa ngi noonu baxuñu kenn mbaa fenn jataay bi ñu ngi toogoon xalifa Alhaaji Abdou Salaam Seck xalifa Seyni Alioune Seck yàlla na fi yàgg te wér ak Mamadou Bachir xam ne mooy imaamu juróomi waxtu moom tam yàlla na fi yàgg te wér ak jëwrin Omar xam ne taalibe la ci kër gi soppale ci kër gi alxames bii de ñëw fii ci Daaru Salaam ngi Cheikh Alioune Seck ñu ngi si woo képp nga yaa ngi wax sa doon laa ilaha illallah wa sallallahu suru laay di ñaan borom oto yi nañ daw ndànk chauffeur yëpp ak jagartaman yëpp kuy ñëw na nga daw ndànk ba bis ba yegg si wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bal xames ak jàmm. waaw incha allah comme Serigne Habib ni nga ko waxee noonu dañuy fàttaliwaat rek bis ba tàmbali ba mooy la jiitu bis ba mooy bisub àllarba bisub ajjuma ba ndax bisu àllarba bi ci boppam guddi ga dañ fay amal conférence bisub àllarba boobee nag dafa am njàngum kaamil moo xam ne dañ koy jiital ca bis ba muy Serigne Yunusa moom Serigne Mor Jibel moom Serigne Yunusa mooy ki nga xam ne njàngum kaamil moomee moo koy taxawee su ko defee nag buñ ca noppee ba xatma ko ca guddi ga dafay am conférence boo xam ne njabootug Baye Mass ak Serigne Ibrahima Seck moom Serigne Abdourahmane ñooy teewee loolee nga xam ne mooy conférence ba war koo amal ca guddi ga ba 1h jot bu 1h jotee nag ñu dal di gaaw dal di waajal bis bi nga xam ne mooy bis bu tedd boobu di bisab Cheikh Seyni Aliou bu tombeek alxames su ko defee comme ni ñu ko Serigne Abi waxee suñu xëyee danañ ca wàccee kaamil suñ mbokki màkk ñu ngi ni ñoo ko daan taxawee at mu jot suñ ca noppee nag daal di waajal la nga xam ne mooy cérémonie officielle ba waajal ko mise en place ba 4h 4h30 ñu bàyyi xel mbooleem njaboot yi nga xam ne ñëw nañ ca bis ba fekkale si Serigne Abdou Salaam bis ba ak njabootug Cheikh Seyni Aliou Seck ak fu fi Cheikh mën a nekk na ñëpp génn balaa 5h pile nañ dikk ca mbaar ma nga xam ne bu ñu jullee tàkkusaan rek dañuy waajal la nga xam ne mooy cérémonie bi teel koo tàmbali matal ko balaa ñoo wax ne julli timis jot na ñu di ko dagg di julli ji di dellusiwaat loola dafa am ay xataay yoo xam ne da koy indi ci bis ba te loolu la ñuy daw moo tax ñu bëgg bu ñu yàlla dimbalee 5h pile day fekk ñu julli tamit tàkkusaan ba pare dal di ñëw ca mbaar ma ak kilifa yi yëpp ak gouvernement bi nga xam ne ñoo fay war a teew ci njiital Serigne Aliou mi nga xam ne moo di maire bu Maabo di maire dëkk bi di doomu dëkk bi di taalibe dëkk bi su ko defee ñu dal di wéyee la loola su cérémonie ba noppee nag ñu waajal la nga xam ne mooy njàngam xasida ma ca bis ba Serigne Khadim Xebe ak mboolem jàngkati xasida yi nga xam ne ñëw nañ ci bis ba danañ fanaanee guddi ga ci xasida yi Serigne Touba yi ba bët set su ko defee xalifa dana génnaat ñu waxtaan ak mbooloo mi nag daal di leen dénk ci wàllu islam dénk leen ci wàllu seenu taalibe waaye dénk leen ci ak bokk nag nu ñu mën a def ba rafetal ko waaye dénkaat ndaw yi nga xam ne ñooy ndawi jamono ñu bàyyi xel seeni ànd ak seeni kilifa di bàyyi xel seeni jikko ak seeni manoore ak seeni am ak nañ koy dundee ak seeni kilifa ak seeni bokk ñu seetaat ko bu baax te delluwaat ca njàngaleem man ñi lépp loo xam ne nag bi dëkk bi Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim bëggut ko fa tuubaakat bis bii képp ku fi dikk na nga bàyyi xel ne santuñ kenn mu di fi dikkee noo xam ne ci wàllu colaay ci wàllu jikko ci wàllu melokoon ak nu mu nit mën a mel na doon jikko jo xam ne jikkoy lislaam la sëriñ bi moom la wooteel Cheikh Seyni Aliou Seck ci bis bi kuy dikk na nga dikkee noonu kuy dellu na nga delloo noonu wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kon ñu jox sëriñ bi mu ñaan rek incha allah. jërëjëf waaye kon ñu ñaan rek doy na sëkk nekk lépp jotal na jërë ngeen jëf aji bisimilah rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك ما تقدم وما تأخر
ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم ويهديك صراطا مستقيم ويهديك صراطا مستقيم نصر من الله وفتح قريبا وبشر المؤمنين أسب الستور أسل الأمور كسر قيوبها كدار وتهلنا كل باب كنت فاتحه ولسان من خيرة الله تبير لنا عمرنا سيد لنا بدنا وهب لنا رتبا توفيق يا الله nga ñaan ci mucc ak xewal ak yërmande ak jaamu guy nangu ndimbalal yàlla yërmande yàlla njégale yàlla yal na ndaje moom bi ci yàlla salli ala sayyidina